marché bi moom dund moom vraiment xaw naa seer quoi ndax dugub bi fii ñu ngi jënd importe bi boobu mu ngi jar ay 19 000 mais local bi bu ñu bayee fii boobu mu ngi jar ay 14 000 yooyu noonu mais bu importe bi boobu ñu ngi koy détaillé 400 beneen bi 350 te bu ñu sañoon nag mu gën a wàññeeku ndax dund bi moom vraiment métti na aussi. bu ñu bàyyee fii boobu 14 000 lañ koy jëndee boobu ñu ngi koy détaillé ay 350 parce que mu ngi lay dikkee ay 200 et quelques yooyu noonu. parce que boobu 19 000 la ñuy jëndee sac bi di ko détaillé 400 waaw boobu gën a cher. xool lu ñuy bàyyi fii ñu utiliser loolu man de loolu laa gis vraiment te am naa yaakaar ne bu ñu defee loolu moo ñuy gën a arrangé te loolu mooy arrangé askan bi aussi. des fois dañuy am jafe-jafe bu baax parce que gars yi léegi sax instant yi moment bu ñu toll nii sax xaw naa wàññeeku mais bu ñu demee ba si biir sax da ngay dégg gis dañ koy yokkaat te loolu bu boobaa day métti si ñun et puis day métti si client yi tamit aussi. may ñaan nguur bi ñu taxaw si loolu tamit aussi parce que ñun ñuy jaay fii xam nañ lu nekk si marché bi xam nañ lu nekk si dëkk bi bu ñu si taxawoo daal ñu jàppale askan bi gën a wàññi dund bi wàññi dugub bi parce que moom la ñuy bay fi moom la ñu am man mii Saalum laa dëkk damay bay aussi kon bëgg naa tamit ñu taxaw si côté boobu noonu ku wàññi dugub bi ak yeneen tamit. man la Bara Thiam. de moom est-ce que ren yi sax bagage yi est-ce que ren am na ren lu ci yomb ren yaa ren kii aussi de tax bi am na ñu jaayee bu dee ñun dugub bi ñu béyee fii comme Saalum mooy ko amee ay 15 000 bu dee bi ñu importé bi 18 500 xam nga bii importé la moo tax bii nii day jógee ay Mali moom moo tax boobu ay 15 000 am na ñoo xam ne sax ñoom mën na ko jaay 14 500 kilo bi mën ko jaay fekkee yëpp Sénégal bi mën ko jaay 400 bu dee benn kii rek 500 rek nga mën a jaay dama yaakaar ne moom adduna bi la woon daal moo wane ko rek waaw comme que njëkkoon dugg lu 250 bu 300 jar bi léegi mënutoo ko am léegi maanaam léegi lu ma ci 500 léegi ok moo la xamal ne léegi comme la woon léegi moo wane ko rek waaw ñebe lépp léegi bu tawee suñu waay ñëw jënd bagage yi yóbbu ni ko gars yi gisee rek amu si kii benn solution xam naa kay ñu aussi ak mooy daal heure bi nii nga jënd si jënd si waaw ñu kese. waaw soxna Diarra comme ni ñu ko waxee rek la ca jaba nag à chaque fois dañ leen di indi li nga xam ni daf leen di soxal surtout ci seen wàllum dund ñu fas yéene waxtaanee tey li nga xam ne moom moo di dugub ñu gën koo xam ci mil am na ci ñoo xamante ne ñu ngi koy wax suuna ñii di ko wax pep kon nag mu nekk loo xamante ne origine bi mi ngi bàyyoo fële ca Asie waaye it ñi nga xam ne ñooy waa Chine ñoo ko njëkk a consommé waa Chine waaye it fii ci Afrique lañu gis ni que ñoom ñoo ëpp luñ koy consommer ñoo ëpp luñ koy utiliser rawatina fii nga xam ne moom moo di ci Sénégal ndax ñun Sénégal nag kon xam na ne dugub dafa bokk ci yi nga xam ni moom moo ëpp ci lu ñuy dundee waaye ñi nga xam ne ñoo féeri ci wàllum taax it ci réewum ci village yi ni ñu koy waxee seen Xaadim ñi ne ci village yi dëkk àll yi ay man olof yi war naa ci kiiwaat ñi nga xam ne ñoo féer ci dëkk àll yi dañuy gis ni que ñoo ci ëpp lu ñu koy consommer mais fii aussi ci Ndakaaru aussi gis nañ ni que dañ koy consommer lu baree ba réew dëkku taax yi comme ni ñu koy waxee rek ñu daal di xuus ci li nga xamante ni moom moo di dugub ñu gën ko xam ci suuna lépp li nga xam ne moom mooy ay njëriñam ak i ferñeentam balaa ma cee ñëw damay ñëw ci wàllu prix bi comme ni ko sunu frère bi waxee léegi rek am na ñoo xamante dañuy jëndee saako bi 19 000 am na ñu koy jëndee aussi 14 000 waaye it am na différence parce que dafa am dugub boo xam ne importé la ak bi nga xam ne moom la ñuy bàyyee fii nga xam ne moom moo di sunu réew am na ci boo xam ne ñu ngi koy jaay kilo 400 am na ñu koy jaay kilo li nga xam ne moom moo di 350 bu fekkee ñi nga xam ne ñoo koy bay ba pare parfois dañ leen koy jaay 250 ñoom ñu koy jaay 300 ba 350 am na ci boo xamante ni aussi moom la ñuy bojj je pense mooy bu ñuy defar ba pare nga xam da ngay ñëw rek daal di sebet daal di dem wali mën a def sa cere wala nga defar li nga xam ne moom nga ci bëgg a def balaa maa xuus ci wàllu cuisine damay ñëw ci li nga xam ne moom moo di ay ferñeentam ak njariñam am na li nga xam ne moom moo di vitamine B waaye it lu riche la li nga xamante ni moom moo di potassium waaye am na li nga xamante ni it moom moo di magnésium waaye li nga xamante ni aussi moom moo di calcium am na aussi fer
kon da ngay gis ni que dugub lu am solo la ci dundu doomu aadama am na it tamit li nga xam ne moom moo di protéine nag ku ne xam na ne ñi nga xam ne dañuy entraînement dañuy soxla li nga xam ne moom moo di protéine en général ñi nga xam dañuy defar wàllum céréale dañuy soxla dugub parce que li ñuy utiliser lu ci ëpp dugub la parce que am na li nga xam ne moo di protéine waaye it bu mu xuusee it ci wàllum santé ba tey am na li nga xam ne moo di vitamine B1 ak vitamine B3 ak vitamine B2 waaye am na aussi li nga xam ne moom moo di vitamine C kon dañuy gis ni que dugub lu am solo la ci dundu doomu aadama waaye it ma daal di xuus ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum cuisine gis nañ ni que nag dugub fii Sénégal ñu ci bëri ñu ko utiliser am na ci ñoo xamante ni dañ ci préfère defar li nga xam ne moom moo di cere nag suñu mbokk séeréer si moom yaakaar naa ne am na nuñ ciy def wax dëgg yàlla waaye it ñun ñi nga xam ne ñoo fite ci Dakar lu ci mel ni fonde man saa yu ma xëyee ci buntu télé bi damay naan fonde doogu mën a toog mën a wax bu baax a baax fa tabaarakalla lañ ciy defar li nga xam ne moom moo di beñe dugub nag amoon na histoire ci Sénégal ndax dafa mel ni président Ousmane Sonko am na ci yum ci indi woon dañ ciy defar li nga xam ne aussi moom moo di pain de mil nag du ngeen ko xam ci mburu dugub nag suñu xaar mi ngi koy mentionné léegi lu ñu war a insister la fii ci Sénégal parce que dafa am solo parce que dugub fii lañ koy bayee te it mënees na cee defar mburoog ak xeet yoo xamante ne lu ñu mën a consommer la et aussi dafa am solo ci dundu doomu aadama dañ ciy defar aussi li nga xam ne moom moo di ñeleñ nag suñu mbokk saalum yeeg waa Kaolack yeeg yooyu xam naa ne dañ koy faral di utiliser bu baax a baax waaye it dinañ ciy faral aussi di defar ruy nag buñ ko xamee maanaam ci dugub la ñuy dem wal ko ba mu nekk sunguf ñu mën ci defar ruy daanaka wasin yu bees yeeg yenn kii dañ koy faral di naan bu baax a baax am na ñoo xamante ne dañ koy gar pour mën ko defal li nga xam ne moom moo di laax ñi nga xam ne dañuy fetal lu utiliser laaxu sankal dañuy dem gar dugub bi mën a am li nga xam ne moom moo di texture laaxu sankal am na ñoo xam ne aussi dañ ci defal laaxu bisaab lu neex a ngoog waaye dañ ciy faral di defar li nga xam ni moom moo di laaxu bisaab ak yenn yi nga xamante ne liñ ci mën a defar daal bari na gis ngeen bañ a dugub baa ngi noonu liñ ci mën a defar ak luñ ci mën a consommer daal ci wàllum alimentation bari na trop macha allah dugub rek buñ ci yemoon daanaka Sénégal mën na see dund am ci dund bu taw féexee ndax damay dégg ñu ne Sëñ Fallu Mbàkke rabiyallahu taala anhu daana wax ni que cere ku mu mujj ci sa biir di nga gudd fan bu baax a baax am na ñoo xam ne balaa ñoo tëdd dana lekk ci rek meew lu ñu mën a lekk ci àdduna fu ñu jaar digale ci genre asiñas yi nga xamante ne lu ñu mën a lekk dañ ci digal li nga xam ni moom moo di ci rek meew waaye dama cee bëgg a maye benn affaire bu am solo ci wàllum sarax parce que te ku ci nekk ak la ngay xaar ci dugub parce que dugub it am na solo surtout ñi nga xam dañuy génnee sarax wala ñu leen di digal yenn affaire yi sarax bii nag sarax bu am solo la waaye it ci ñi nga xam ne ci wàllum ennemi muy noon Sénégal nag noon yi moom bari na fi surtout noonu privé yi parfois nga gis nit koo xamante doo ko def dara mu xëy rek jéppi la wala doo ko sax daal wala mu gis ni que umu naa mi daal fa tabarakallah xale ba ne ci yoonam la mu taxaw ngir gàllankoor ko loolu nag Sénégal lañ nekk te Afrique lañ nekk te loolu dafa dañu gis ni que dafa bokk ci suñuy mbir daal maanaam xeetu soxor ak xeetu iñaan boo xamante ni day am si nit nga gis ni def la dara rek nga jéppi ko wala neexu la nga jug ngir moom loolu nag li nga bëgg cee mucc dañ leen koy digal muy da ngay jënd li nga xamante ni moom moo di 9 guro yu xonk ak 3 potu dugub maanaam 3 kilos dugub ak 3 potu xorom ak benn biteelu meew nga daal di koy saraxe bisu mardi diggante 13 jàpp 14h nga koy jox silmaxa bu dee góor nga koy jox bu dee jigéen nga koy jox waaye sarax bi ko def Sëñ Abdou Lahad dafa ne gisam noonu mu jëkk yaa ngi di wax rek te kenn maa lu mu def mu daal di feeñ te loolu dafa am solo kon képp koo xamante ni jàpp nga ni soit homme public nga wala koo xamante ni sax nit ñi moom bàyyeetuñ kenn ku siiw ak ku siiwul lañ yemale da ciy am solo bu baax a baax ngeen génne xeetu sarax yu mel nii yàlla nañu yàlla sàmm ñun ñëpp te musal ñu ci noonu privé yi. ayca mi ngi noonu jërëjëf soxna Idy Thiam mu indi woon lu am solo cere li nga xamante ni mooy dugub ak ni ñu koy utiliser wax na ci nag lu am solo man nag ñalañ tudd na ko ñalañ wax waaw yow loo si tey ñalañ ni ñalañ dafa am solo ñalañ dafa neex ñalañ daa baax rek daa am solo dañ koy faral di ko jëfandikoo man kay dugub léppam lay jëfandikoo Dakar defi ñu ko dugub moom boo ko baaxaloon jox ma sax ma jëfandikoo nga daal di koy jël baax na de moom laaxu sànqal bi baax na laaxu karaw bi baax na bañe dugub bi baax na cere ja baax na dugub kay sëñ bi lépp mu baax
ak mburu dugub te xam nga nag problème bi mooy man dama ko daan bay wolli naa ko ba tàyyi góob naa ko ba tàyyi bocc naa ko ba tàyyi mboolu nag. yaa ngi doog a wax mbir nag mboolu. lépp mboola dàq lépp bu tàngee jër mboolu. mooy fàqi dugub ji ci mbool wi rek ci kii bi gattax gi rek muy mbool wi noonu bant bi nga ñëw teg ci taal bi waaw bu kiyee am na benn buum boo xam ne dañ ko daan raw noonu. nga rocc rek. danga ko ci kii am na xam-xamu dugub waaw dama daan dem sama kër maam. macha allah ca xàndan maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax sëñ Xaadim lan nga ci dolli comme waxtu bi dañoo xoj. ndeysaan tudd nga dëkk bu ne xàndan. waaw xàndan danañ ci dellu si. incha allah. laax dafa am solo laax ak nun dañoo bokk lu bari ndax ñaari bu sa waajur tollee diggante. laax lañ koy defal bu ñuy céetal. laax lañu togg ci guddi gi. ñu séddoo ko ne mos dara. bu ñuy dugg nee góor laax la ñuy def. laax nag dafa am xeetu façon plat yoo xam ne yu am solo dañuy def laaxu bisaab mooy laax bi kii doon wax. basaab bi nga xam ne mooy sax bu weex bi. rënd bi ñu ko koy rëndee ak keccax lañ ko daan defee. rënd waaw serang tamit. serang macha allah da ngay gis naan diw defal nañ ko serang ga mais serang plat la boo xam ne. ci buñ garee garit jooju moom la ñuy togg boole ci ñebbe ak rënd danañ ko defee sax yàpp moo dàq mboolem togg ñu togg. looy gis. waaw moom lañ ko tuddee xam nga dañuy def diw dañuy serangal diw serangal. mooy liñ koy defal mais jëmmi ak serang nag mooy comme basaab bi mooy plat bi. fas boo bëgg mu am doole tey soo ko wékkee gaf ko pepp. dafa kalkeep boo ko wékkee tawarkal mën laa yóbbu loo xam ne da nga naan déedéet dañ koy dundee. picc yi dañ ko soxla xat yi dañ ko soxla. macha allah laaxu sànqal am na. laaxu araw am na. sunguf dañuy wax ne boo ko dee bu jigéen dee mooñ nga jël ko raxas ko jël ko di ko naan dañ ci daan def xel maanaam day joxe am xel. ñalang bi mu waxoon léegi nii ñalang bi mën nga cee def comme jën mën nga cee def comme ay légumes yi ñuy def nii def ko comme plat ceebu jën ni mel mën nga ko def te loolu yëpp. jëmmi kii bi rek ngay gar daal di jël ko baxal ko def ko ni ngeen koy def ko ci kon laax moom buñ ko dee wax surtout li duñ bàyyi waaw. yow fa mu toog ma ngi lay sànni ay. moom xam naa ne mi ngi naan boo soxna si dana. ma ngi lay sànni ay kii garaaw de jërëjëf sëñ Xaadim waaye jërëjëf soxna Idiya mu indi loon ñu li gën a ci li nga xamante ni mooy ci rubrique bi muy dugub macha allah ak nan lañ koy jëfandikoo ak plat yi nga xamante ni plat yu am solo la dañuy dem xooli Umina tey lan la ñu indil ci li nga xamante ni mooy taar moom mi nga xam ne tubaarkàlla ni ñuy sole nii yëpp Umina da koy wax parce que sëñ Xaadim moo fi nekk su indee li muy indi